Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. Ahmed Aïdara. Bismillah. Tournée économique ko Macky Sall ba day am na ñum neexul tribune yéene kaay ne dama ne la Macky Sall kay doxantu la doon def doxantu maa la ko wax askan wi nga xam ne nag ñoo lorale kon ca Kër Massar gële waaw daal dina ñuy indi li nag maanaam kon coono li nga xam ne moom la ñu dund sa doy na waar yéene kaay dee média gi ne dama ne la gis nga Macky Sall moomee waaw biir mbooloo mi nga xam ne kon moom la nekkoon ci diggante Fatick ak Kaffrine na kaw la googee waaw loolu day naqari kon askanu Kër Massar goog ba seen bopp yëngu laa la wax dañoo traumatisé wu dëgg la te nag am na ci ay gox yoo xam ne ca Kër Massar googee waaw lu mel ni Alaaji Pa ndox maa ngi fa ba léegi ni la dee dama ne la fukki quartier ak juróom-ñeent moo fa am fukki quartier ak ñett yëpp ndox ma nga fa ba léegi nii laa la wax te gis nga unité 3 waaw ndox ma na mu meloon noonee la mel ba léegi nii la Pape Sarr bokk ca comité bi nga xam ne nag ñooy xeex wàllum inondation yi nee na Aly Ngouille Ndiaye daal moo ñu fi joxoon ñaari pompe laa la wax mbir mi doxul ngir wàccee suñu maire gi la woon de waaye tamit nax président de la république waaye nag man damaa jàpp ne gis nga Sénégal Ndiaye gi la ñaari Sénégal la la wax Sénégal boo xam ne fa la ndaanaan yene ndaataatal ak gundaat naat ak noos waay Samba ak beneen Sénégal boo xam ne day fa la miskin yéeg baa doolay nekk nag laa la wax pauvre yi waaw lii kenn mësu koo gis Pape Sarr yemu ca parce que waaye Kër Massar gi nee na waaye nag danañu léegi de parce que danañoo wàcc ci mbedd mi laa la wax barke yonent bi Ibra Sarr ànd suqali Kër Massar ci tribune yéene kaay waaw nee na gis nga bi fii génnee sinistré kon di leen yóbbu waaw gis naa fa suñuy papa ak suñuy yaay yoo xam ni kon dañ doon jooy comme ay xale nag laa la wax allahu akbar boog soob li ne opération fend bi day gouverneur Ndakaaru Ndiaye Diop waaw la mu xamle toll na ci juróom-ñaari junni ak ñetti téeméer ci ay sinistré laa la wax Walfadjri na dëgg la ñi nga xam ne ñoom ñoo loru la ci mbënd mi la ëpp nañu juróom-ñaari junni allahu akbar la ilaha illallah évidence yéene kaay ne Mamadou Massaly day waaw ma ngay dimbali nag ñi nga xam ne kon maanaam dañoo loru la ci diwaanu Thiès ka la benn jëkk ñaari gaar Dakar Times ne gis nga Covid la corona gi waaw dama ne la moo tax plan Orsec bi kale mardi kali waaw gouverneur Ndakaaru Ndiaye Diop daal dinay xam ne loolu dooloon ñetti téeméer ci ay millions la ñu fas yéene financé ci opération fendi kii ngir dëkk bi mën a waaw ci plan Orsec bi te gis nga 2012 gouvernement bi dongu génnee woon na 3,970 milliards la ilaha illallah askan wi nga xam ne ñoom ñoo ci def seen xaalis nag ñetti milliards ak genn wàllu kon génnee woon nañ ko 2012 laa la wax waaye gis nga ren ji la ñetti téeméeri millions 300 allahu akbar laas ne mbooloo mi nga xam ne nag ñoo wër kon président Macky Sall barki dee mboo Ndiaye waaw Moustapha Diakhaté nee na ñàkk bëgg sa réew daal la feeñ foofee acte de civisme la léegi nag la ñuy wax ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye mooy lépp loo xam ne kon tere woon nañ ko askan wi la loolee moom lañ ko dindi askan wi ci boppam kon nañ leen bàyyi ñu def lu leen neex waay Samba waaw parce que président Macky Sall kon li mu def ni la ay manquement ak ay errement yu garaaw a garaaw la laa la wax ba tax na lépp lu xeetoo woon ak ay tere di mbirum arrêté ak yooyee ministre bi na ko dindi man Moustapha Diakhaté man maa ko wax nawetaan yeeg yëpp nañ leen ko organiser ubbi waat stade yi gars yi nañ dem ca làmb ja championnat yi waxi noppi salle de spectacle yi becc mi na dooraat becc ma kay ministre de l'intérieur nee na dooraat na Samba neex Moustapha Diakhaté yamu ca téete parce que nee na ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr waaw na bàyyi xaalis askan wi muy yàq di ko def ci ay mbirum publicité naan nañ leen respecté ay mesures barrières ñang patiti patata Le Soleil yéene kaay glace deuxième phase du PUDC ba téeméer ak juróom fukk ci ay milliards daal dinay génn ci ñetti téeméer Tribune yéene kaay ne waaye waxum politicien lan la jarati ci mim réew est-ce que jar naa door sa doom déedéet yow politicien yoo xam ne mën nañoo waccu léegi lekkat wax lu dul dëgg yéene kaay dee média gi ne waaye réew est-ce que mën nañ koo yor ci ay naxaate ay waxe ay kàcce ki fen looloo jar a laaj parce que yow suñu politiciens yi tey yile safuñu yàpp safuñu jën laa la wax bu ñu xonqee tey bañ ne nii bu subaa ñu ñuul ko loolee nag mooy bitaa gaas di dëgg xooloo askan wi laa la wax xoolal ma ay nit yoo xam ni kon dañoo jege président Macky Sall mi la bëgg a daganal ne troisième mandat bi laa lay wax nii dagan na doy na waar waaye yow loolee buñ ko waxoon te jamonoy Abdoulaye Wade nag te loolee teewul woon Macky Sall mi nga xam ne ab opposant la woon day nekk tey président daa xeex ak Abdoulaye Wade ci troisième mandat ba ne bu bëggee def forcing jaay doole waaw danañu ko fekk ca biir palais ba laa la wax Cheikh Gueye ci laas waaw nee na Macky Sall bis bu bëggee forcer troisième mandat bi la dana taal réew mi te dana fi tuur dere tamit di taali la ilaha illallah akay Abdoulaye Mamadou Guissé ci Vox Populi waaw nee na yéen a ko dal de xanaa xamoon leen ne Macky Sall départ am lay préparé ni le de waaye waajalul sax yor réew mi Macky Sall dafa lajj li mu war a def nag mooy tekki ndomb tànkam laa la wax Abdoulaye Mamadou Guissé ne maa leen wax li le Macky Sall kàddoom ci boppam moo amul valeur lépp lum la wax lu dul damaa nomarem fay ba dof Macky waxu la dara lum la wax lu dul loolee waxu lu am du samay kàddu Mamadou Abdoulaye Guissé mooy wax Sud Quotidien de la mu wax waaw nee na politiciens yi dooraa nañu kon activité de dëgg la enquête yéene kaay ne rentrée politique u parti démocratique sénégalais day waaw dañoo mel ni koy soox de PDS ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fa jógee yëpp PDS problème mu leader yoo xam ne dana jaay seen projet bu bees fi lée Ibrahima Bakhoum nee na gis nga PDS
bii karkanam ya fa nekk bariwul de professeur Abdourahmane Thiam UGB nee na gis nga atu politique bi la xëccoo la de te loolu PDS mënu cee rëcc critique yéene kaay ne en tout cas Macky Sall day ma ngay manœuvre de présidentielle 2024 waaw waaye Idrissa Seck tamit mi ngi am ñu muy waxtaanal ak defi sondage ngir xool nan lay coree Macky Sall mu jóge le témoin yéene kaay ne ajaar élection locale yi day waa société civile bi la waaw nee nañ du ci dal déedéet Birahim Seck forum civil day nee na xam nga élus locaux yi lay jeexal mandat ba pare nga leen di yokkalaat ci lu jaarul yoon looloo fi war a jógee mun Ndiaye Cissé nee na dañoo war a respecté calendrier électoral bi de même bu dee mënta nekk ci weeru mars gi la bu mu génn 2021 bi Amadou Sène ñaa nee na amal élection locale yi ca waxtu woom war a am mës ta nekk farata wu nguur gi Le Quotidien yéene kaay ne wàllu magistrature ba day waaw ginnaaw nag bañ ko dégloo ca inspection générale de l'administration de la justice Souleymane Teliko ña ngi koy xaar nag ca conseil de discipline ba ca yàlla évidence yéene kaay ne waajaayu màggal gu mag gi ca Touba waaw groupe Ecotra bi la soobu nañu ci liggéeyu sëñ ma de dama ne la Abdoulaye Sylla waaw dafa déplacé quartier général am laa lay wax nii ca Touba Mbacké googe exclusive yéene kaay ne administration foncière adomaniale gi la mbir am na de ab directeur ca direction générale des impôts domaine waaw fanweer ak juróom ci ay millions lañ ni ti ngaañ way Samba ba nuppi remboursé am beneen responsable cadastre bu nekk ca Guédiawaye gée ma nga ca dil wa de te ñoom ñëpp APR lañ ne te ñoom ñëpp ña nga woon ca service fiscaux Rufisque gée ca jamono yi musiba mbaa ba kumba bi di am sursaane transport personnel hôtel King Fahd Palace waaw Dakar dem dikk day daal dinay faqati nag ay bisam nangu na ko box boobu ne Pape Massata Diack day lakk na daay gi laa la wax yekk na lu mel ni xamee justice su France gala ak ñi yàq njabootu Diack yi Pape Massata Diack nee na Père Lamine Diack bis bu waxee CIO bi day explosé laa la wax allahu akbar Pape Massata Diack ne nguuru Sénégal gi waaw dafa war na porter plainte nag kii di justice su France loolooy dëgg de waaye justice su Sénégal nag ak lu mu porter plainte justice su France gale te porter plainte wul ñu yor suñu pétrole bii dama ne la juum na parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjël. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integrals Groups, Line Image.